di xalifa buy mbind yabal bi sëñ Ousmane bi ak sëñ Moustapha bi nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Amine Ba ñëw am ab délégation bàyyi ko ci moom limoon naa ko sax ci ak njàlbeen xam naa ni itam waxtu àjjuma bi ci lu jot na waaye dafa am loo xam ne bu fekkee dañ la ko dénk te mu rafet dañ cee am cant ak ngërëm yeesalaat cant yooyu ci ñoom ndax am na ci ñoo xam ni biñ noppi dugg ci biir waxtaan bi lañu soog a agsi xam naa yaakaar ne salle bi ku ko miin gis nga fii ni mu fees ak ni mu mel xam ni mosunee mel loolu nag dañ ci sant yàlla ndax ku yóbbul yaa wàññi délégation boobu ma limaat ko rapidement monsieur le gouverneur Serigne Bara mu Cheikh Abdoul Ahad Serigne Khadim Mbacke xalifa Serigne Moussaïd Bara Serigne Ousmane Mbacke mu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñëw représenté fi njabootu Daaru Xudoos jiitu bay Ahmadou Makhtar ànd ak ki nga xam ni moo fi teewal Serigne Cheikh Aliou Serigne Ahmadou Sall Serigne Abdoul Ahad Diop mi ngi fi daayira bi nga xam ne suñuy doom lañu ak suñuy sët di ànd ci liggéey yi Serigne Lamine mu Serigne Khadim Modou Bara jiite ko Alhaji Dame di la Diop mi jël kàddu léegi nga xam ni dañ koy sant di ko gërëm ndax moo fi yore kàddu njabootu Cheikh Modou Bara yore kàddu cheikh yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi moom itam mu doon ànd ak suñu waajur ba tey mu ànd ci liggéey bi ñu koy sant di ko gërëm di gërëm Alhaji Mbacke Fall mooy fi ci mbooloo bi nga xam ne mbooloo bi li ñuy bari bari yëpp këram la ñuy yendu lu war ci teraanga ji mu génne ko ci poosam def ko boobaa bi léegi yàgg na loolu kon Alhaji Mbacke mooy fi ci mbooloo mi ànd ak fédération Cheikh Mouhamadou Bara ndax fédération buy daayira bi Cheikh Mouhamadou Bara bi moo koy jiite Alhaji Fall mi nga xam ne moo jiite fédération Cheikh Mouhamadou Bara bi nekk Dakar moom it ñëw na ak sëñ Habib Diop sama jarbaat sëñ Abdou Aziz sama doom sëñ Cheikh Thioro moom mi nga xam ne mooy maire de la commune de Mbacke Kadior ak secrétaire national bi moom it seen taxawaay bi ñu war a taxaw bi ñuy néew doole def nañ ko ba li préfet doon laaj keroog muy defaraat lamp yi nga xam ne yàqu na yëpp fexe jage ca ñoom itam ñëw nañ ànd ak conseil yi ci commune bi muy Ibrahima Ndiaye Alhaji Moustapha Ndaw ak monsieur Tine ak ñi war a àndal ñëpp ànd ñoo ñëw teew ci bis boobu sëñ Abdourahim mu sëñ Ahmed Bara sëñ Abdou Khadir mu sëñ Bassirou Kodja sëñ Cheikhouna Mbacke mu sëñ Abou Mariana ñëw teew sëñ Abdou Aziz Zakaria Fall moom it mi ngi ci mbooloo mi dagg ay poste moo ko fi tax a ñëw moom Alhaji Moustapha Ndaw ak Ibrahima Ndiaye sëñ Dame Mbacke mu sëñ Ahmed sëñ Malick Mbacke moom itam ñëw na mu sëñ Ahmed sëñ Amadou Fall Ndeye na mooy mi ngi fi Mame Thierno Mbacke mu sëñ Ahmed sëñ Abdou Aziz Mbacke mu sëñ Ahmed sëñ Bassirou Mbacke mu sëñ Ahmed Bara Alhaji Ahmadou Ahmed Bara sëñ Alhaji Mbacke mu sëñ Ahmed Bara soxna Mame Fati mu sëñ Modou Aïssa moom mi ngi fi ana soxna Tike Fall soxna Mame Ami Mbacke mu sëñ Modou Aïssa moom it mi ngi fi at mu nekk mu ñëw ana ñu liggéey bi soxna Tike Fall sox mbir ñooy ñoom de xam naa sama kii si jaay dina xaw gi soxna loolu Mbengue Fall nga xam ne wàññi nga ci moom it ci liggéey bi sëñ Xaadim mu Cheikh Sidi Makhtar moom it ñëw na fi am nañ jóge Touba sëñ Moustapha Abiy ñëw ak Lahan Ba bu Moustapha Touré Abdou Karim Touré sëñ Cheikh Ka moom itam Curan moo ngi fi xaritoon Curan ngeen ñu koy sant mooy suñu mbokki pël yi nga xam ni ñëw dëkk la commune de Mbacke Kadior moom it lu ñuy def li ñuy àndal ñu ñëw teew fi kon monsieur le gouverneur ma nuyu la nuyu ak suñu sous-préfet Souleymane Touré ak sëñ Moussa Ba mi nga xam ne mooy préfet bi ak sous-préfet Darou Mouhty ak chef de service yi nga xam ne fekk nañ leen fi ñëpp yaakaar naa ni ñëpp a eggal lañ ba mu des préfet ak Diallo Gueye kon yéen ñi nga xam ne ñëpp ay gan ngeen fi monsieur le gouverneur ñu dal leen jàmm tàggal leen ñaani leen yàlla ngeen am fi ndam loo xam ni mosu leen ko am fenn te kenn mosu ko fi am barke Rasulullah alayhi salaatu wa salaam sant leen gërëm leen par ñu ñëw fi ci ndigalu suñu Moustapha mi nga xam ne tey moo fi wóotu Cheikh Mouhamadou Amine Bara ci njaboot yi ci Guy Mbind ak Mbacke Kadior ak mu nekk bi fi waa ñoom daan nekk ab taalibe rek dama sa doon musta xëccoo dara musta bëgg dara musta soxla sax fay saa suñ mosaa ñëw fii
ñun lay jiital ci liggéey bi suñu waxee mu ni yéen ay sama doomi sëriñ kon sëriñ bi lu mu wax ci lay wax bi yàlla dogalee tam ay waajuram yëpp jiitu mu nekk ci bopp kër gi dafa woon ñëpp ñu ñëw mun leen seen borom dem nañu ñun ñi fi des ñoo ko bokk kon lu ñuy waxtaane la lépp luñ fiy def dama leen di woo ba ngeen ñëw yéen ñëpp ñu waxtaane ko te noonu la teel sax ba magal ni bi mu jub see dafa ñu woo ma ne sëñ Bara sëñ Xaadim ak ñi ci des ñëpp ni leen ni ñu bisu mi ngi noonu xool leen nu mu gën a rafete ngeen doxale ko noonu gis ngeen macha allahu njaboot gaa ngi nii kenn dëgg kon ñun ñëpp ñoo àndandoo fas yéene taxaw magal gi ba mu mel noo xam ne mosu ko mel ci suñu côté tey lu ñu war a def lu ñu def benn fas nañ ko yéene yokk ba mu nekk fukk ma ne ko da ngaa baax rek sëñ Moustapha waaye kilifteef lu ñuy bokk dafa oyof rek te kilifa moom oyof boo ko war wàcce boppam ba mën a wax ak ñëpp waaye kilifteef lu ñuy bokk loolu waxee rek la kon ñu sant ko gërëm ko ñaanal ko yàlla suñu borom ndax kilifa mun koy ñàkk soo amee kilifa koo xam ni mu war a mel na ni lu mu war a làmboo ci ay qualité làmboo na ko da ngay sant yàlla ci moom te ni mu nuyoo Cheikh Sidi Makhtar ci melokaan noonu la ko nuyoo ci dikko noonu la ko nuyoo ci biir kon ñu ñaan ko yàlla mu yàgg ci kanam njaboot gi yàgg koo jiite yàgg toog ci ginnaawam gërëm itam suñu waajur ki nga xam ne mooy kilifa ak borom kër gi muy bàyyi Ahmadou Makhtar ndax na ngeen si démb suñu Ousmane ci lañ ko woo mooy daa yabal suñu Ousmane mu ñëw ànd ak yéen liggéey bi kon noonu la koy defee ci bët sëñ Mountakha itam sëñ Touba Cheikh Amadou Mountakha moom bi Cheikh Sidi Makhtar nekk sëñ Touba daf ñu woon dann ci moom jàpp ko teew ko yenn ko lu ko mën a yor ci xilaatam ba tey sëñ Touba fay ko muy sëñ Touba sëñ Moustapha itam bi mu gisatu Cheikh Sidi Makhtar jooyu ko yi nga xam ni boo su ko mën a jooy ndax fu mu war a féete na ko lu war a taxawe na ko kon ñu sant ko gërëm ko ñaanal ko itam lépp loo xam ni fas na ko yéenee liggéey ci biir lislaam bi mu akkale ko di barkati rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu sécurité bi sax daaw bi ñuy ñëw amoon na ci jafe-jafe monsieur le gouverneur te incha allah ku ko xam nan ko defee woon daaw moom Cheikh Mouhamadou Mountakha incha allah noonu la ko fas yéene defaat ren kon moo capitaine ñu jëm koo waajal nga xam bu sëriñ bi ñëwee dañ ko mën a sécuriser njaboot bi ba mën faa nekk ci jàmm delluwaat ci jàmm ak salaam parce que nag li ñu ko tënk rek dañ ciy fàttaliku Cheikh Mouhamadou Amine Bara bisu ngëneel àddina sëñ Saliou moo waxoon ni bisu tawfeex la bisu faj aajo la bisu ndimbal la loolu ci nekk ci ay tawfeex moo tax ñu koy wootee kon képp koo xam ni da nga am aajo wala nga bëgg tawfeex bisu boobu mooy bisu faj aajo mooy bisu tawfeex Mbacke Kadior gi koy defee itam wax naa ko léegi mooy berceau du mouridisme moo nekkoon palais de justice bi nga xam ni Maam Mor Anta Sali fa la daan àttee Lat Joor nekkoon pays boo xam ni daara la woon ñu fa daan jàngale kon bis bu toll noonu ñu koy woote ci Mbacke Kadior am na luñ ci mënal suñ bopp am na ci loo xam ne ñun mënaluñ ko suñ bopp état moo ñu ko mënal moo waral jotaay bii moo ko waral ñu sant leen gërëm leen ci ñu jiitu yëpp ndax mosuñu fa sàkku dara te amuñu ko ni ñu ko bëggee woon kon monsieur le gouverneur tàmbali ci préfet département ba ci yow chef de service régionaux yi ministre de l'intérieur ak gouvernement bi ba ci président Macky Sall sëñ baa ngi koy sant di leen gërëm ci jàpp gi ak yëg gi ak àndandoo bi nga xam ne ànd nañ ko ak njabootu Cheikh Mouhamadou Bara ndax Cheikh Sidi Makhtar boo ko tàkkee CDR président Macky Sall doomam la woon xaritam la woon taalibeem la woon mu jàppoon ko jàpp koo xam ni ñëpp xam nañ ko bi ñu jógee ba léegi itam ñëw na ñetti yoon seet Sëñ Moustapha loolu day wane ni fa mu tegoon Cheikh Sidi Makhtar foofu la teg Cheikh Moustapha foofu la teg njabootu Cheikh Mouhamadou Bara ñoom itam noonu lañ ko jàppee noonu lañ fas yéene ànd ak ñaan lañu am ak jàppale ko ci xel jàppale ko ci ay conseils te Sëñ Moustapha ci loolu la tey njaboot bi yëpp ci loolu lañ def kër Sëñ Bara këru yar la këru teggin la këru xam-xam la këru taalibe la ci la ñuy tënku jaamu yàlla ak liggéey rek lañu xam xamuñu leneen kon ñu dalal seen xel bu baax ci njaboot gi xam ni incha allahu sëñ Moustapha mi ngi koy sant di ko gërëm di ko woowaat ci bis bi jàppale ñu ni nu mu daan mel danañu jàppale ba mu mel noonu leen incha allah li ñu wax rek moo di ñaari point la waxoon ni nañu ko souligné bu ñëwee monsieur le gouverneur bu njëkk bi mooy tëggaat bi nga xam ni Cheikh Sidi Makhtar moo ko ñaanal président Macky Sall ba le général Mbaye Senior booba moo nekk ñëw foofu première pierre bi
benn entrepreneur bu ñuy wax Javier moom lañ ko joxoon moo ko yore def na lépp donc sanitaire yi sax ñu ngi ci biir loolu la suñu saa waxati bëgg na ñu àggale ko ubbi ko ci kattanu yàlla. am na benn centre social boo xam ne président Macky Sall moo ko may Cheikh Thioro Mbacke 6 mois la war na am liggéey bi mi ngi ci ñeenti at moom itam waxoon nañ xamoon lu ko gàllankoor xëy na entrepreneur bi waaye li ko war a li ko war a defal yëpp AGETIP defoon na engagement ak entrepreneur bi ba lépp mi ngi woon en cours ba yaakaar naa finition moo ci des ñaar yooyu mooy yi nga xam ni bëgg nañu président Macky Sall jàppale ci Serigne Moustapha ba mu àgg ci jàmm ak salaam. ñaareel ba centre de santé bi itam amoon na benn dentiste bu ñu fa indi woon dentiste boobu dafa ñëw rek benn période ñu jël ko yóbbu ko xam nañu sant li muy doxee xëy na li tax ñu jëlee ko bala dem na waaye suñu sañ bu keneen ñëw remplacé ko bu fekkee moom mënut a ñëw li bëgg gàtt daal mooy monsieur le gouverneur ñi ngeen di sant ma délégation bi nga xam ni bàyyi ko nañ Touba ñëw fii ci CRD bi ngir ñu xool li nga xam ni mooy baaxal màggal bi waxtaanee nañ ko liñ fi teg yëpp itam daan na suñu xel sant nañ leen gërëm nañ leen chef de service bu nekk li nga jëlee sa kàddu li nga wax itam mënees na koo dégg daan na suñu xel waaye li ñuy ñaan rek mooy ñëpp ñëw ci jàmm nekk ci jàmm dellu ci jàmm loolu nag li koy waral mooy sécurité routière yi mooy takk der yi gendarmerie nationale ñu bëgg a xamal nit ñi ñu fu ñu nekk seen i jëm rek moo tax ñu nekk benn aar ñu ak sàmmal ñu suñu alal kon nañu déggoo ak ñoom ci seen conseil yi nga xam ni dañu ñu koy jox ñoom li ñu sàkku ci ñoom mooy vélo yu ndaw yi ay Jakarta wala doogu yi ñu bëgg kenn bañ koy indi Mbacke Kadior bépp oto boo xam ne daal surcharge itam ñu bu ñu ko masla dëgg kenn du ci masla dëgg moom kenn du ci masla am na benn bindkat bu mag dafa mas a wax ni benn canadien nee na li mu gën a rëcc ci àddina mooy ñaar yëpp li gën a rëcc ci àddina mooy dafa daan tiit am na ci kanam muy tiit naan tax lii dina baax lu ma ciy génne nee na musul tiit ba gis li mu tiit kon lan moo tax mu daan ñaareel bi naan maslaa ci dëkk muy dëgg kenn waru ci maslaa ñaar yooyu dina rëcc kon dëgg takk-der yi kenn du ci maslaa kon mosu dëgg loolu nag ñu ngi sant bu baax di gërëm waaw xam naa lii sax ci appel yi mooy kon màggal gaa ngi noonu ni ñu koy def rek mooy bu sunna ci sunna lépp lu ne boobu lañ koy def njàngum alxuraanu karim jàng ay xasaay ñaanal ñëpp ñaanal sëriñ bi ñaan ci réew mi jàmm kon monsieur le gouverneur waxtu ajo bi mooy jigéen ñi ñu ngi sant baax dina gërëm jërëjëf. ci kanam gouverneur de la région de Louga El Hadj Bouya Amar waajal li nga xam ne moo di bisu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke dégg ngeen ne ko Serigne Cheikh Thioro bi nga xam ne mooy coordonnateur Faram Mbacke bis bi li taxoon ak li Cheikh Sadio Mbacke waxoon bisu mbégte la bisu faj aajo la kon nañ ko def bis bi nga xamee ni ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gane àdduna tey gouverneur ni mu ko waxee amul benn chef de service bu manqué du adjoint titulaire yëpp ñoo ñëw def ko point par point nañu defoon CDD ba ca Mbacke Kadior ci teewaayu sous-préfet Darou Mouhty ak adjoint préfet département bu Kébémer Souleymane Touré représenté Mamadou Lamine Mané tous nos préfets empêché la ñu defoon yëpp barkal le gouverneur toppaat na ko point par point ak chef de service bu nekk wàllu sécurité benn service desul ba nga xam ni agsi nañ ci dépendal li nga xam ni itam moom la Serigne Cheikh Thioro wax ni kër gi genn la Daaru Xudoos mooy guy mbind Serigne Amadou Mokhtar yabal na Serigne Ousmane mu àndanteeg Serigne Aliou Mbacke yabal ñu àndandoog njaboot Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gépp da ngeen di ko doon Cheikh Bara laat Faram Mbacke kenn desul ba nga xam ne ba ñu koy jógee daal njaboot Cheikh Mouhamadou Lamine Bara góor ñi jigéen ñi Alaaji Amat Dieye Alaaji Dame Diop Alaaji Amadou Fall nay de géomètre soxna Mame Amy Mbacke mu Serigne Modou Aïssa kenn desul na nga xam ne nañ ko daan defee saal bi mel na noo xam ne mosu ne mel kat ñaanalaat rek Serigne Moustapha Cheikh Sidil Mokhtar yàlla sa borom guddal fanam màggal gi buñ ko fekk 24 janvier lay doon ca Mbacke Kadior lii le gouverneur tënkoon da ngeen dégg nag moom ci boppam ni mu clôturé réunion. CRD spécial bu ñu war a préparé màggalu Mbacke Kadior bi nga xam ne ñu ngi war a am le 24 janvier 2020 comme ni ma su ma ko defee rek ci ab CRD bi moo def préfet bi ab CCRD tey ma doon bisu CRD bi nga xam ne moo war a vraiment li nga xam ne moo ñu defal ci wàllu développement Kébémer mu ngi ci région bi
ànd ak ci service yi nga xam ne ñoo war a def liggéey bi ñu xool aussi ni ñu ciy waxee ni koy waxee ni ñu koy defee ba lépp aussi tamit mën a àndoo dama tamit ñun aussi suñu xel dana loolu parce que engagement yi nga xam ne daal vraiment service de détail ku nekk ak wàllu bi nga fete jël nga ko incha allah ñun suñu loolu mooy fexe ba loolu aussi mën a am mën a am parce que dama ci wàllu engagement du PRD moom ñaar la dafa am engagement yoo xam ne ñu ko war a jël ñun bu defaat ci région ak département bi loolu incha allah amuñu ci benn si sàkk dana am yoo xam ne aussi peut-être comme ci ñun dañu ngi tënk au niveau national te loolu aussi suñu liggéey mooy vraiment daal di dem suñu kilifa yi li nga xam ne tamit moo tënk ci ñoom ñoo xam ne ni koy saafara mais ak saafara kan la ci wàllu woowu mais lépp nga xam ne comme engagement dina xam ne ni koy mën a saafara ak ñu naan suñu ambition wala boog suñu passion yi lépp rek li ñu def dafa gën a bi waaw su xool ni koy yokkee loolu mooy suñu bëgg yàlla mooy maye waaye ni ñu koy maye xool ni koy def daal ak yëpp du xool ni koy yokkee vraiment maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp vraiment tamit ci liggéey bi nga xam ne vraiment dañ ko def tey di nuyu tamit borom si Touba bi nga Dakar bi nga def ñëw bàyyi sa liggéey ñëw fekk lu si benn bu am solo loolu aussi vraiment gis nañ tamit taxawaay bi dañuy aussi dinañ gën a ñàkk nit ñu mën a liggéey comme tamit ñu ko waree te boo ko tamit magal bi lu mu laaj ci wàllu kaaraange wàllu ndox wàllu courant wàllu téléphone wàllu tamit dund wàllu tamit yaram yàlla baax na daal vraiment lépp daal nañ xool ñu ko mën a saafara pour que aussi mu mën a def jàmm te ñu ñaan ci tamit ndam parce que ndam moo koy ndam ci Sénégal loolu moo xam ne bu baax a baax te daal dañ loolu dina ci liggéey bu baax a baax vraiment mais kàddu yi moom tënkoon rek ci wolof maa ngi ñëw ci wàllu santé bi su ko defee nag d'abord commencé nañ pour remercier vraiment Serigne Cheikh Thioro Mbacke bi nga xam ne représentant ici Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke di Serigne Magal vraiment lors de ce CDR spécial qui a été organisé